mu teg ci ne wala tatamannaw bu leen di mébét lan maa faddala allahu bihi baadakum ala baad li nga xam ne yàlla daa am ñum te jël teg leen ca kaw ña ca des. kii yàlla da ko jox xam-xam bu bëri te joxula ko kii yàlla da ko jox alal ju bëri te joxula ko kii yàlla da ko jox soxna soo xam ne si am na taar te joxula ko kii yàlla da ko jox kattan te yow amoo kattan kii yàlla ko jox ak wér yow wéru kii yàlla jox ko ay tànk yow joxula ay tànk ah kii yàlla jox ko ay man-man mu mën a lijjanti lu bëri bëri kii yàlla jox ko ay daraja yow joxula ko loolu nga xam ne daa am ñu ma jël teg leen ca kaw ña ca des bu leen di mébét loola ndax loolu dañ leen jëlee ngeen iñaan wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna la juróom atasbiruun boo dee xool waa ji ak këram gi ni mu réyee masha allahu taala tabaraka wa taala nga xam ne am taax la ca kaw mu tiim ma ak saa néegu ñax bi saa bu taxawee ca kaw daanaka rek maanaam dama na wax kii xanaa moom doom yi saa bu ñuy génn di dem ca jàngu ba nga xam ne ñu sol day set man sama doom yi daanaka amuñu lu ñu sol bu Tabaski ko jotee dégg ma maanaam mu indi ay xar yu baax macha allah yee ko ci buntu kër bi man daanaka aw bay sax mënu mu ko am léeg-léeg mu jaar ak oto boo xam daanaka bu ma corné wu du ma xam ne oto bi mooy ñëw ndax suus gi oto bi suus man am sareet mbaam laa yor boole ko ak saaw yet di dóor guddeeg bëccëg ndax mbaam yi dëgër bopp mu dëgër bopp waxtu wu ne mi ngi may toroxal mbaam mi ci digg mbooloo yi may bëgg muy daw muy lànk kii moom oto bi xuma la mu naan waaye day dem yoonam oto bi sax yenn saa yi moom yoonam du ca kii maanaam automatique la moom amul lu muy def nii mbaa def ne oto bi sax léeg-léeg mu àgg ci maanaam jub dara daal di fay boppam ngir bañ ma dal ca te am na ci oto yi biir gi yëpp ñu ngi ko clim man ci digg naaju laa nekk moom bu wàccee ci oto bi da nga gis ne maanaam buy dox ci naaju sax day metti ci moom ndax te clim bi mu newoon la te mu dib jaam ma dib jaam yàlla nee na bu leen jël seen bët yi ne këwu ñooñu wala tatamannaw maa faddala allahu bi baadakum ala baad ndax loolu day tax du ngeen sant yàlla te yow moomu nga xam ne tey da ngaa dëkk ci néegum ñax am na ko xam ne ma nga ca mbedd ma yow mi nga xam ne nga wéradi amoo ay tànk am na ko xam ne ñàkk nay tànk ñàkk ay bët ba noppi bu boole ci wiru mi ngoog borom bi nee na li ba'dakum maanaam maa faddala bi ba'dakum ala ba'd nga addina ni yàlla sa borom wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq li rijaali nasibu mimma iktasabu maanaam góor ñi nag am nañu cër ca la ñuy fàggu ci jëf yu baax dañ leen ko cay jox ëllëg fay leen ko wali nisaay waaye jigéen ñi tam am nañ nasibun ab cër mimma iktasabna ca la ñuy fàggu ndax borom bi nee na fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udi'u amala aamilin minkum min dhakarin aw untha wala nga ne nasibun mimma iktasabu mooy li leen yàlla cërale ci wàllu miraas ñoom góor ñi ak lim cërale jigéen ñi ci wàllu miraas li rijaali nasibun mimma tarakal waalidaani wal aqrabun ni mu ko waxee ci ginnaaw